asalaamaaleykum askanu Sénégal man maa ngi tudd madame Diallo man maa ngi dëkkee Mbedd Fass route de Boune waaw man yor école voilà yor école xam lu ci xale doon yaay it waaw parce que quand on dit école on dit yaay yor naa ay doom it ma yorul doom yor naa samay doomu mag yar leen. tey dafa xew yëg nga ko muy xëy li jëm ci wàllum viol ak yu mel noonu Fallou ñu yóbbu ko ñu mujj tëj ko te ki nga xam ne nag moo ko accusé wu na si jëm nga waxtaan ak moom. man bi ma déggee le problème man ci point bi laa dégg Sénégal ñëpp xam nañ ne bu dara xewee ku nekk du koy expliquer moom ni mu ko xalaatee man dama di nit ki nga xam te ne bu ñu nee nangam am na man du ma référé wu ci li kii wax lu kee wax nday mili mi laay dem jàkkaarloo laaj ko la dame Fatima gisee mi ngi may reconnaître xam na ne man du ma dox ci caaxaan man maa ko interpellé mi ngi jógee ci boutique Sana mu ñëw ma interpellé ko ci palanteer meeru Faala ma ne ko madame ma ne ko vous allez bien mu ne ma ça va comme ni ñu nuyoo ma ne ko kaay mu ñëw ma ne ko mais li may dégg ci point bi qu'est-ce qui se passe mu ne ma lan la woon ma ne ko li may dégg nii da nga am problème ak sa doomu jëkkër yi mu ne ma au juste waaw dama am problème ak Fallou ma ne ko ban problème mu ne ma Fallou day sàkku ay doomam ma ne ko sàkku ma ne ko sàkku gu demee nag mu ne ma en tout cas day sàkku samay doom ma ne ko ah bon mu ne ma wax ma ne ko est-ce que xam nga yow li nga def xam nga ko mu ne ma non non man dama nekkoon sama biir kër ma dégg beneen famille bi ñu koy naan mu dem porter ma plainte man tam ma jóg ma dem porter plainte ma ne ko nga dem porter plainte mu ne ma ne ko léegi nag mu ne ma bi ma demee ma fekk fa benn adjudante bu jigéen mu ne ma ñaara am ñaar yooyu mooy lan naa indi samay preuve ma libre su ma indiwul samay preuve man la ñuy tëj ma ne ko madame mu ne ko est-ce que xam nga lan mooy viol xam nga li nga jiiñ kii xam nga ko mu ne ma loolal la c'est là où j'ai compris que la dame li mu nekk di def xam ko ma laaj qu'est-ce que jàng nga mu ne ma jànguma ma ne ko boo amee un problème pareil am nga famille bi nga dëkkal ñu sant Mbeng ma ne ko ñooñu noonu seen xale yu góor yi jàng nañu macha allah dañuy dem ci ñoom ci calme nga laaj leen nga ne leen man problème bii laa am boo leen ko waxee ñoom à leur niveau dinañ la mën a orienter au lieu nga def li mel nii ma ne ko mu ne ma non non man ak ñooñu duñu laale ndax problème mu xale yi nii ma ne ko mais man tu n'as pas de problème avec moi ma ne ko boo ñëwoon nga ne sama gardien école diw laa soxla daf may woo bu fekkente ne mënumaa woo moom dina la ne madame mi ngi bërëb sàngam ma ne ko boo ma laajee ni ma ñàkk jàng bu dee affaire bi daf maa ëpp doole dinaa dem seet ki ma ëpp jàng ma ne ko diw lii la ma laaj te da ci bëggoon a am tontu mais ba léegi amu ci tontu damaa bëggoon nga jàppale ma ne ko su ma ko xamee naa ñëw toog ak yow ma wax la ko mu ne ma non non loolu waroon naa ko def mais defuma ko ma ne ko fa nga jógee ci erreur est-ce que xam nga ne le viol on l'a criminalisé on vient de criminaliser ça au Sénégal ma ne ko xale bu góor bi yàq nga àddinaam yàq nga sa àddinay doom yow yàq nga sa àddina ma ne ko li nga def nii c'est trop grave mu ne ma waaye buñ ma woowee ma dem adjudant bi wax ma loolu man tam ma ragal ma génn dem uti samay preuve ci nan la wutee ay preuve bu fekkente ne li mu wax am na waruñu ko woon a bàyyi mu dem wuti ay preuve parce que ay nit la fa fekk dañu waroon a ànd ak moom mu dem wuti ay preuve am donc tey am na problème bi génn kii nee na bant la dugal sama cër kii naan baaraam la dugal sama cër man la femme en tant que telle bés dina jot dinaa dugg ci biir suuf c'est la femme en tant que telle moo ma wax mu ne ma dañ maa ne ma wuti samay preuve ma dem wuti ji ko parce que boobu ragal naa moo ma ko wax donc aujourd'hui le problème qui est en train d'être posé fan la wuti yee preuve ana ki ko jox preuve yi ci ban anam la ko joxee preuve yi parce que suñu kër yi ni mu bindoo fii nit mënu fee laal nit te kenn du ko yëg loolu mënut am donc lu ñuy ñaan tey bu dee Sénégal am na yoon def liggéeyam parce que metti na trop un garçon de rien du tout son avenir mu daal di naaw dans l'éclat comme ça man yi ñuy wax ay maraboutage yu nekkuma ci yooyu
man dama ne man maa wax ak moom mu tontu ma wax ji loolu parce que mënuma fi nekk di justifier ay marabu ay nangam loolu xaw ma. mais tey génn na dem aussi ni mboolem ñëpp génn naa. bi muy génn ñun ñu ngi fii day fekk sama élèves yi di wàcc j'étais là maa ngi woon fii mais anam gi mu génnee waxoon naa ko je l'ai dit le jour là sa àddina dina tukki sa àddina yi doom tukki ñépp ñi nga xam te ne sëkk nañu ak yow seen àddina dina tukki effectivement tey noonu la def ci yoot ngay génn koñ di daw c'est pas du tout normal la dame man mënuma la expliquer du génn depuis qu'elle a créé ce problème là si c'est vrai li mu wax am na dina génn xappi comme ñëpp mais du génn elle est obligée de rester dans sa maison même ses enfants elle est obligée de les cacher quel est le problème man maa nekk ci dëgg lu tax may laqatu bu dee man li ma wax dëgg la bu dee man li ma wax dëgg la lu tax may nëbbatu ñu autorités yi nga xam te ne ñoo fi nekk tey ils ont passé dans les mêmes situations que xale bu góor bi lu mu passé nous sommes des chrétiens ñun xamuñu fen ñun duñu dugg ci waxu on a dit c'est elle qui l'a dit et li ma la wax nii loolu la wax boo gisee man nit ñi interview nit ñi yëpp man bugguma dugg parce que man ñëpp xam nañ ne je suis droit dans les bottes noonu la fa affaire bi demee donc dañ ko war a bu dee xale bu góor bi deful xale bu jigéen bi dara nañ ko baax mu ñibbi këram bu dee c'est des preuves falsifiées nañ bàyyi jàmbur mu ñibbi këram yow mii sax da ngay feebar nga tëdd ci lal ay 1 heure de temps mu soof la waxatuma la nga jël nit di ko tëj ci kaso. 5 ans. ce n'est même pas imaginable le garçon fii la nekk ak ñun man fii koñ bi kenn sexaluma lem damay góorgóorlu lu ma am loolu la ay def sama biir bii damay liggéey ba xaaju guddi ñëpp ñi tëdd man maa ngi liggéey soxlawuma alalu kenn jëluma la ma moomut fenaluma nit kon fàllu jaraluma fen fàllu la ma xam ci moom dem liggéey wàcc ma fekk ko fii avec le groupe des gens yi nga xam te ne day ànd ak ñoom et c'est des hommes de tenue ak yu kenn xamul groupe boobu laa ni gisal fii ci bunt bi bu ñu paree fàllu day gontu xamaluma ko lu ñàkk fayda su ma ko xamaloon ma wax ko ñoom xam nañ ma su ma xamoon ci moom lu ñàkk fayda ma ne leen li ñuy wax nii moo ko def waaye li ma ko mën a seedeel waxuma la seedeel comme ni ñuy naan diw sama dëkkandoor la lii laa ko seedeel fàllu xamewu ma ko ñàkk fayda xamewu ma ko taxawaalu xamewu ma ko xale yu jigéen je le vois sortir aller travailler revenir toog fii ak xale yu góor yi avec ces petites culottes là yu yem fii loolu laa xam ci moom voilà